commencé ko ci président bi ba ci ki nga xam ne moo nekk ci suuf man nag Mamadou Dieye laa tudd je suis né le 27 avril 83 man fi ma juddoo en fait Dakar la sama famille nag Saint-Louis mooy seen origine donc maa ngi jàngee benn école bu tudd les pédagogues fa laa jàngee CI ba terminal foofu laa amee bac en 2003 bi ma amee bac en 2003 nag j'ai fait 1 an à Gaston Berger après si laa dem France def 2 ans université Toulouse anglais laa doon def après 2 ans yi nag en 2006 si laa jàll concours école militaire de Saint-Cyr léegi si laa dem Saint-Cyr 2006 ba 2009 génn foofu nekk lieutenant dem application école de cavalerie de Saumur maanaam blindé quoi def fa 1 an 2009 2010 nag si laa ñibbi si Sénégal donc j'ai fait 1 an 4 mois au 12e bataillon 2010 3 ba 2011 3 après ñu affecté ma 26e Béra donc 26 Kolda maa ngi fa dem janvier 2012 ba octobre 2013 maa ngi woon secteur zone militaire numéro 6 après si lañ ma affecté en 2013 au BAT blindé nag 2013 2014 rek laa fa def 1 an ñu affecté ma 25e Béra donc maa ngi fa dem 2014 1er janvier 2015 nag laa jàll capitaine après si laa dem Maroc def cours des capitaines ñibbisi mois de juin 2015 mois de juillet 2015 ñu commencé regroupement pour Soudan octobre 2015 ñu dem Soudan ba décembre 2016 ñu ñibbisi bi ñu ñibbisee nag décembre 2016 man si laa démissionné léegi de façon très résumée daal sama parcours mi ngi nii. di nuyu waa intendance j'espère que yaa ngi ci jàmm effectivement loolu noonu jaaxal na ñu bëri lu tax man ma démissionné xam nga tey li ñuy wax un métier moo xam armée la moo xam médecine la moo xam magistrature la moo xam beneen métier la un métier c'est une forme de réalisation de soi loolu mooy lan maanaam nit ku nekk da ngay xool sa bopp nga xool fi nga gën a mëne fi nga gën a am ay at nga xam ne tey boo demee foofu noonu di nga mën a jariñ sa réew ci anam yi gën a rafet nga xamante ne loolu ñëpp ciy jariñu nga choisir domaine boobu ngay choisir rek day correspondre à un idéal des valeurs une éthique une probité morale loolu ma wax nii moo ëpp doole alal moo ëpp doole lépp du jarul 100 000 francs jarul 300 000 francs jarul dara parce que boo ko jëndee nga doon mbaam nga doon esclave nga doon ku tekkiwul dara te yàlla dafa bind nit teg ko ci kaw lépp moo tax mu ne lépp lu mu bind nit moo ko ci gënal ba may ñëw armée nag loolu laa yaakaaroon mais grand j'ai été surpris que bi ma ñëwee armée sama papa ak sama yaay niñ ma éduqué ak armée école bi ma génnee liñ ma jàngal fekkuma ko armée sénégalaise dama ñëw ñuy noot nit nga gis nit parce que chef la muy dëgg moroomam di ko noot di ko suufeel di ko toroxal man kenn yaruma ci loolu sama diine waxul loolu école biñ ma formé ak ni mu réyee ci monde bi waxul loolu ma dem ba xam ne lii man su fekkoon sama intérêt boobu kese la armée xola damay nekk chef de corps damay nekk comme zone damay nekk semga ba romb ko yoon boobu dañ ma ko tracé la armée amul luñ ma proposé wul mais dama xam ne loolu noonu boo ko defee nitu safara ngay doon parce que da ngay am bànneex ci kaw mettitu doomu aadama yi te lu nit jëf lu jëmul ci nit moo ko ëpp doole moo tax ma bàyyiwuma armée parce que dama am beneen liggéey bàyyiwuma armée parce que damay ut xaalis bàyyiwuma armée parce que dama yaakaar leneen dama bàyyi armée parce que dama gëm ni benn doomu aadama warul sëgg un homme digne il soulève la tête il regarde les gens les yeux dans les yeux et il assume sa vie ma gëm ne ñooñu ma bàyyi armée tey ñuy souffrir man mën naa génn def loo xamante ni ñoom ñëpp dinañ sigi man looloo tax ma songu combat bii nii tey donc lii moo tax ma initiative bi de man maa ko jël personnellement kenn àndu ceeg man kenn poussé wu ma coalisé wu ma ak kenn man maa ko jël personnellement parce que comme j'ai dit depuis xale dama doon wax ne dinaa ko def BAT 12 ñu bëri nekk naa ak ñoom xam nañ ko wax naa leen ko ouvertement léegi nag bi ma commencé ba gars yi xam ne caaxaanuma nag am na ñu bëri ñu ñëw surtout nag ay officiers moo xam pompier lañ bokk moo xam armée lañ bokk moo xam gendarmerie ñooñu ñëpp ñemewuñu génn mais ñu ngi ci biir sous-officier ak homme de troupe bi moom waxuma leen civil yi tamit yi ci riir yëpp dugg ñooñu tam kenn xamul nuñ toll voilà donc initiative bi daal man maa ko jël waaye nag après bi ma yëkkatee affaire bi nag gars yu bëri ñëw nañ jàpp
initiative bi de man maa ko jël personnellement kenn àndu ceeg man kenn poussé wu ma coalisé wu ma ak kenn man maa ko jël personnellement parce que comme j'ai dit depuis xale dama doon wax ne dinaa ko def ba 12 ñu bëri nekk naa ak ñoom xam nañ ko wax naa leen ko ouvertement léegi nag bi ma commencé ba gars yi xam ne caaxaanuma nag am na ñu bëri ñu ñëw surtout nag ay officiers moo xam pompier lañ bokk moo xam armée lañ bokk moo xam gendarmerie ñooñu ñëpp ñemewuñu génn mais ñu ngi ci biir sous-officier ak homme de troupe yi moom waxuma leen gis nga réew du soppeeku ci ay caaxaan c'est une guerre c'est un combat il faut être prêt moo tax ma ne man homme de tenue yi sama base lañ lenn rek laa soxla nañu jël message bi ku nekk fi nga dëkk nga wax ak ñoom parce que objectif bi du homme de tenue yi yéen jour élection xam nga man ban scénario laa defar jour élection dinañ def le tout ba homme de tenue yi bu fekkoon ne 100% yi ñooy voté 5% yi ñooy dem donc civil yi man ñooy sama cible loolu mooy objectif bi pas homme de tenue yi li ci des c'est un combat am na gars yu bëri yu pare man pare na amul leneen jël naa paramètres yëpp je suis prêt à sacrifier ma vie j'étais un officier j'avais juré et prêté serment pour servir un drapeau boobu laay servir la même chose que ni ma ko doon defee armée te mën naa ci